Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. ndax gàmmu bidaa la wala du bidaa muy masala boo xam ne saa bu gàmmu jubsee dañ ciy nemmeeku ay coow ak ay débat yu bare te mënoon na ñàkk. gàmmu bidaa la wala du bidaa masala la boo xam ne wuute da cee am ni wuute amee ci yeneen masala yu bare léegi lan moo tax ñu bëgg a jël masala bi moom mel ni moom rek ci lañ wuute yàgg na ci diine ji. mbir yi nga xam ne wuute nañ ci ku ci nekk da ngay topp borom xam-xam yu la yekkanaa doy la convaincre la nga topp leen ca lañ wax ñeneen ñi topp ña nga xam ne ñoo leen doy mais mazahib yi looloo leen tax a jóg kii day déggee nii kii déggee nii ci wax yeneen ci wala ci ayat alquran ci salafu saalih niñ ko doon jëfee ba ci saxaaba yi nga xam ne ñoom lañu tudde as salafu saalih nga xam ne ñu baree bari dañuy dellu si ñoom seen bopp dañoo wute woon waa Baghdad déggee nii masala bi wala di attee nii waa Kuufa noonu waa Sham nii waa Medina nii waa Makka nii loolu mënut a jeex ci diina ji lan moo tax ñuy yaakaar ne masala bi rek ci lañ wute su ko defee ku ci mel ni man damaa def waxtaan ci ndax bid'a xasana am na wala bid'a yëpp ay sayyi'a la bid'a xasana amul def naa ci vidéo ku dem lu suñ seen YouTube Xamle TV di nga ko fa fekk ma wax ci li ci borom xam-xam yi wax ñi nga xam ne saxal nañu bid'a xasana am na ak ñi nga xam ne saxaluñu bid'a xasana am na te ma ne ñi saxal ni bid'a xasana am na man ñoom ñoo ma convaincre seen delluwaay moo ma doy ku ci mel ni imam Shafi'i ibn Rajab al-Hanbali imam Ahmad ibn Hanbal Yahya ibn Ma'in al-Qattan mooy Yahya ibn al-Qattan boroom xam-xam yu bare indi naa ko ci waxtaan boobu ak seeni wax seeni delluwaay léegi nag luy problème bi gàmmu tamit noonu la man dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne gàmmu bid'a xasana la te it mu am ay delluwaay yu wér man sanna dafa réglé woon problème yi yëpp xadiisu man sanna sunnatan xasana dafa réglé woon problème yi yëpp léegi saxaaba yi ñun bu dee da ngay wax ne ñu bëri ñu istidlaaloo gàmmu bid'a dañu naan saxaaba yi daawuñu ko woon def mais ñun bëri na ci suñu diine ji mbir yoo xam ne kayfiyaati ni ñu koy defee wala mbir yoo xam ne ñu koy def saxaaba yi musuñ ko def wala boog anam bi ñu koy defee saxaaba yi daawuñu ko defee ci anam boobu loolu bëri na ci diine ji ma jox la ci misaal musaabaqa yi ñuy def ci wàllum alquran muy national muy international salafi suufi ñu koy def di ko organiser saxaaba yi musuñ koo def bal ñun dañ koy def gis ci njëriñ ba noppi jublu ci jaamu yàlla saxaaba yi musuñ koo def noonu la amee ci yeneen mbir ak yeneen mbir mën naa la ko toppal ba mu jeex yoo xam ne bi ismi diin lañ koy defee kon lan mooy problème bi ba tax na tey maa ngi nii borom xam-xam yi nga xam ne ci man ci ñoom lay dellu te seeni wax doy ma ci côté boobu maa ngi nii tim seeni wax nañ tàmbalee ci imam Jalaluddin as-Suyuti nga xam ne mu ngi génn àdduna 911 ci gàddaay imam Jalaluddin as-Suyuti dafa bind benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Husnul Maqsid fi amalil mawlid téere boobu mu ngi ciy wax ni inna asal ijtimaa li izhaar shi'aaril mawlid mandubun wa qurba moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni di feeñal sa mbégte créer ay ndaje yoo xam ne dañ ciy joxe ñam di tudd yàlla di julli ci yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ngir lan bisub juddu yeneen bi alayhi salaatu wasalaam moo dellu ñu koy màggal moom nee na dafa bokk ci yi nga xam ne lu ñu sopp la ba noppi nag ci urbaati la bokk yi jegewoo suñu borom di ko jaamoo yàlla. imam Jalaluddin as-Suyuti moom lii la wax te nii la gisee mbir mi mu ne nag maa man ima yusaahibuhu min al munkaraat mu ne lépp loo xam ne nag lu ñuy tere la lu ñaaw la sib nañ ko booy def mawlidu nabi nga moytu yooyu bañ ko cee defaale te loolu aslan diine moo la tere yu baree bari sharia moo tere yëpp lépp loo xam ne dañu la koo tere lu jiitu mawlid boroo ko def ci benn événement bu mawlidu nabi jotee tamit war nga ko moytu jaxasoo góor ak jigéen ak mbir yu baree bari lépp luñ la tere rek loolu la sharia tere bis boobu tamit sharia la koo tere lii la imam Jalaluddin as-Suyuti wax te lii la al-Hafiz Ahmad ibn Hajar al-Asqalani tuxalee ci moom indi yi nga xam ne moom la wax ni noonu lañ koy defee ak yi nga xam ne moom la ñu war a moytu moo xam ci jàngal Quran la moo xam ci salawaat ala nabi la moo xam yeneen ak yeneen waxtaane yeneen bi waxtaane lépp lu baax delloo nit ñi ci yàlla leeralal leen lu baree ba ci seen diine nee na lii dara nekku ci Abu Shamat al-Maqdisi moom tamit lii la wax moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo rafetlu mawlidu nabi alayhi salaatu wassalaam ànd ak yeete comme ni imaamu Suyuti yeetee nee nañ moytu lépp lu ñu sib ci bis boobu waaye nee na feeñal gi ñuy feeñal suñuy mbégte ci dellu si waat bi nga xam ne moom la gën ak jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu si nee na loolu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne mbir yu rafet la lu dëppoo alquran ak sunna la ndax duñ ci def lu weesu alquran ak sunna lii Abu Shamat al-Maqdisi lii la wax mu ngi génn àdduna 665 bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne wax dëgg yàlla mën nga ne nawloo nañ seen xam-xam amu ci benn borom xam-xam boo xam ne nag da ngay wax benn mbir ñëpp dëppoo ak yow ci li nga wax à 100% déedéet su ko defee ñuy jàll ci al-Hafiz Samsuddin as-Sakhawi al-Hafiz Samsuddin as-Sakhawi moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni màggal juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte ne mu ngi sosu ci ñetteelu qarnu bi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lañ tàmbali gis ay nit di ko def waaye moom it ba mu càmbaree mbir mi
def koo rafetlu boole ko ci jëf yi nga xam ne am nañ delluwaay ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fekk si borom xam-xam ya ma la waxoon. ibnu dihiyatal kalbi moom tamit dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo rafetlu gàmmu màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne dañoo gis ni dafa dëppook alquran dëppook sunna ndax kat yañ fay def lépp am na cosaan ci alquran ak sunna ba noppi feeñeel mbégte ci bis boobu gisu ci dara lu aay ànd ak moytu lépp loo xam ne lu ñu sib la wala lu ñu tere la ci diine moom it loolu wax moom sa bañ na ko dafa taalif benn téere mu ngi tudd at-Tanwir fi mawlidil Bashir an-Nazir moom ibnu dihiyatal kalbi mi bokk na ci ñi nga xam ne dañoo gis ni bid'a xasana la gàmmu dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni gàmmukat dëppoo na ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxaafiz ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi moom mi nga xam ne moom moo taalif téere bi nga xam ne mu ngi ko tuddee mawrid as-saadi fi mawlidil haadi moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu war la alxaafiz al iraqi moom it wax dëgg yàlla bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne surtout ci wàllum xadis taalif na ci taalif yoo xam ne yu am solo la alfiyatul iraqi ñi jàng mustalahul xadis xam nañ ci dara moom it dafa bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ànd ci màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax taalif na téere boo xam ne mu ngi ko tuddee alhaniya fil mawlidi sunni gis nga allahu akbar moom nii la tuddee téereem bi léegi nag nii la amee yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo taalif ñoom it ay téere di dàkk wala boog wax wala boog bind ay risaala wala boog def ay fatwa di dàkk gàmmu léegi ñii dañoo gis ni màggal juddu yonent bi lu am la borom xam-xam yi ma la fi limal yépp Jalaaluddin as-Suyuti ibnu Hajar al-Asqalaani jëlee ko ci moom kii nga xam ne mooy alxaafis Samsuddin as-Saxaawi kii nga xam ne mooy ibnu dihiyatal kalbi alxaafis al iraqi Nasiruddin ad-Dimashqi alxaafis ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi ñii ñëpp bañ d'accordé ci màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la amee yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo dàkk ñoom it màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Cheikhul Islam ibnu Taymiyya ci ñooñu la bokk imam Abu Ishaq ash-Shatibi ci ñooñu la bokk Tajuddin Umar ibnu Ali al-Fakihani al-Maliki ci ñooñu la bokk ibnu al-Hajj al-Maliki tamit ci ñooñu la bokk mu ngi génn àdduna 737 ñii ñëpp dañoo bokk ñi xam dañoo dàkk màggal juddu yonent bi léegi nag ki nga xam ne moom dafa jàpp ni kat gisul ni dañoo war a màggal juddu yonent bi mu dem ànd ak ñee man ma gis ne dañoo war a màggal juddu yonent bi ma dem ànd ak ñii point à la ligne yeneen masala yi noonu la kon nag lii lañ bëggoon leeral wasalaamualeykum wa rahmatullah bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube Xamle TV. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.